di waxtaanee mbindum maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak mbindum mbooleem képp ku bind rek ci rasulullahi ak loo wax ñu koy waxtaanee ñun ñu fi toog waaye nag yàlla dogal na suñu naanuwaay ñun ñëpp benn ëtt la muy ëttu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñun ñi fi toog li tàmbalee ci suñuy baay ak suñuy maam ba ci suñuy maamaat kenn képp la ñu xamoon muy maam Cheikh Seydil Hadji Malick niñ koy waxee ñun ñi fi toog ñëpp kon maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo ñu nen moo ne nit suñuy baay moo ne nit suñuy maam mooy suñu kilifa tey mooy suñu kilifa ëllëg te moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick taalibeem ñi sori ak ñi jige mooy ñi mu jur ñu sant si ak ñi nga xam ne ay taalibeem lañu buy xettali ñoom ñaar ñëpp ñooyam ci moom wala kam urifa bi jaahikum min saarixin wa baidukum wa qaribukum siyaani buy xettali moom Cheikh Hadji Malick ki sori ci moom ak ki jege ci moom ñooyam kon nag ñun taalibey Seydil Hadji Malick dañu am lu ñu metti lool am lu ñu naqari lool te jóge ci mbokk taalibe woon lañ koy tudde fii mu toll taalibe woon ñu koy wax Iran Ndaw ndax dafa wax ni Tiwaawan fu mu mës a dem ci àdduna danaan man Tiwaawan laa am daaray Serigne Babacar Sy maa ko yor Tiwaawan ñooy sama kilifa mu toog ci conférence yàlla dogal na ni ki organisé woon conférence bi mu ngi nii toog muy oustaz Babacar Dieye bii toog yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo mu ñëw ca conférence ba wax ni nettali fa histoire boo xam ne lam cay nettali dara wóoru ko ci ndax xamu ca dara ba mu nettalee ba àggal mu ni man nag Iran Ndaw Tiwaawan moomu ñu ma Tiwaawan nenuñu ma man dëgg rek laa bëgg mu mel ni ci kàddoom soo ko déggee da nga naan kon Tiwaawan nekkatuñ ci dëgg te Tiwaawan njëkk moom baayam ak maamam Tiwaawan ci dëgg lañ mës a nekk ba ilaa yawmina haza Tiwaawan ci dëgg la ñu nekk ba yawmal qiyaam Tiwaawan ci dëgg la ñu nekk kon mu ni moom dëgg la bëgg Tiwaawan nenuñu ma Tiwaawan moomuñu ma kon dëgg laa bëgg mooy Tiwaawan nekkuñ ci dëgg beneen bi ci des soo dégloo ay waxam lu mat at wala ñaari at day wax di dendale suñuy kilifa moo xam ci rajo bi la koy def moo xam ci télévision bi la koy def moo xam ci ay site internet la koy def ñun ñuy toog fii nag di ay taalibe Tiwaawan mbooloo mii ngeen seen 14 régions yi Sénégal yëpp fu ci nekk am nañ fa ay membres yu tënku ci ñun doon rek taalibe Seydil Hadji Malick du ñu saaga du ñu xaste du ñu xuloo waaye mayetuñu Iran Ndaw moom Iran Ndaw mayetuñ ko mu toog ci benn plateau télé tudd njaboot Seydil Hadji Malick wala mu tudd Tiwaawan wax ko loo xam ne waru ko koo wax te bu fekkente ni am na jom sax warutoo tudd Tiwaawan ndax moo ni Tiwaawan nenuñu ma yilifuñ ma loolu nag moo waral ñun suñu daje bii tey incha allahu taala képp koo xam ni njaboot nga aju ci Tiwaawan nga xam Tiwaawan moo la concerné yow Tiwaawan moo la nen li ngay déggee ci waxu Iran Ndaw bii mooy ku Tiwaawan nenul Tiwaawan yilifu ko bu ñëwee sa conférence du fa wax lu kenn xam kon yéen ñi aju Tiwaawan moo xam daayira ngeen moo xam ko association ngeen moo xam mouvement ngeen moo xam lu ngeen doon bu fekkee Tiwaawan moo leen yilif ba tey ngeen fay ziare ji bàyyi leen xel waxam bi kenn amatul droit jël sa conférence jox ko Iran Ndaw fii nag ñi fi toog am na ci ñoo xam ne daan nañu xewle Iran Ndaw daan leen ñëwal ñoom amatul kenn kuy jël sa conférence di ko jox te incha allahu taala li ñuy bàyyiloo xel kilifa réew mi di ko bàyyiloo xel kilifa yi ne ci réew mi Thiès bàyyiloo ko xel gouverneur ak képp koo xam ni kilifa àdduna nga moo xam président de la république moo xam ministre de l'intérieur moo xam gouverneur moo xam commissaire moo xam préfet li ñu leen di bàyyiloo xel mooy ñun Tiwaawan la ñu yaakaar amuñu lu dul Tiwaawan bis bu toogatee ci télé wala ci rajo wala site internet tudd Tiwaawan wala mu dendale suñuy kilifa danañ ko jëflante ak moom loolu nag ñu ngi leen koy bàyyiloo xel yéen kilifa yi réew